waaw frère xadis bi nii kat yonent bi sallallahu alayhi wasallam la si jàngale ci li nga xamante ni rek mooy ñaan mu ni kat bu kenn ci yéen di ñaan kat bu mës a wax ni yàlla kat jéggal ma wala defal ma lii ci bu la neexee yàlla yërëm ma kat si bu la neexee déedéet kenn du ñaanee noonu ndax kat nit booy ñaan rek da ngay am dëggu amal certitude que ñaan bi ngay ñaan sax bul jàpp ni ñaan la jàppal ni li ngay ñaan am nga ko ba pare waaye da nga koy formuler juste pour mu nekk baatu cant ngir li nga xamante ni yàlla defal na la ko ba pare mu mën a ñëw ci yow ndax kat wa ma tashaa'una illa an yasha Allah foofu ni nga koy mën a déggee ngir nga mën a comprendre dëgg firi xadis boobu noonu da ngay dellu ci xadisul xudsi bi yàlla doon wax ni ana inna zanna abdi bi falyazunn bi ma shaa man de maa ngi si njortu jaam bi lépp li nga xamante ni yaakaar na ko ci man rek loolu lay fekk ci man boo déggee xadis boobu noonu mooy tax nga mën a comprendre wa ma tashaa'una illa an yasha Allah ni kat nit ki li nga xamante ni rek loolu la njort loolu la bëgg loolu la ko borom subhanahu wa taala di defal